dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaan yi yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Dakar Time naka xëy na ci àll ba ak production agricole ren ji naka boo moytu naka dina am xëy ni mini naka wala nga xamante ni la gars yi di war a produire naka du bare lool ndax jàppale naka ñàkkum engrais goo xamante ni menace na rendement yi bu baax a baax ndax baykat yi ne nañu gis ñu engrais boo xamante ni mun na dooleel seenu mbay boobee boo moytu naka ren la ñu nar a produire naka dina néew lool ndax engrais boobee naka jafe naa te gët na ci jamono joojee naka li nga xamante ni moo di nawet bi atténuation jëm naka ci impact yi nga xamante ni inondation waroon na ko am si réewum Sénégal apport bu réy bi nga xamante ni ci nouveau ouvrage maanaam liggéey yi nga xamante ni jot nañ koo def ci réew mi naka ki nga xamante ni moo di Abdou Mbaye naka di directeur général bu office national de l'assainissement du Sénégal moo ngi ci indi ay leeral nee naka ay moyens yu bëree bëri naka la ñu daal dee mobiliser waaye itam ay canalisation yoo xamante ni ci jot nañ ko wàqi ba mu set wecc loolee naka bokk na ci di gën a tax naka inondation moom nañ ko doon séentoo amul ren ci réewum Sénégal kon li ñu gis lan la Sud Quotidien la mu gis naka moo di 26 juillet 2020 26 juillet 2022 di ñaari at yoo nga xamante ni ci ba mu dëddoo àdduna moom Babacar Touré moom naka ñaari at yoo xamante ni ci yéenekaay bi nag ñu ngi koy fàttaliku nee na daal yéenekaay bi kooku di Babacar Touré bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo gënoon taxaw li lu tasum xibaar ci réewum Sénégal yéenekaay bi nag di Sud Quotidien moo ngi koy fàttaliku moom Babacar Touré moom gannaaw ba mu dëddoo àdduna ñaari at ak léegi yéenekaay bi xëy na koo fasal L'Observateur xëy fasal leneen dalal naka seenu patron di Youssou Ndour la grande interview la ko tuddee Youssou Ndour naka wax na ci absence maanaam ñàkk teewaay bi nga xamante ni ci def na ko ci campagne électorale bi waaye itam jàppale gi nga xamante ni ci def na ko ci président Macky Sall teewaayam ca Rabat ci jamono ji nga xamante ni ci ñoo ngi amal naka CAF Award maanaam raay yi doon joxe rek ci ñeel naka ñiy tàggat yaram naka ci wàllum football waaye itam musique ak raay yi nga xamante ni jot na ko am loolu yëpp naka Youssou Ndour xëy na koo dëb bi naka ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ak waxtaan wu yaatoo yaatu boo nga xamante ni ci jot na koo fësal naka leneen ci wàllum fës naka ci biir yéenekaay bi moo di campagne électorale bi naka ca Médina meeting yu Benno Bokk Yaakaar naka ca fiasco la mujj maanaam ak violence xët-xët boo xamante ni ci kenn mu ne su ko wax naka moom la yéenekaay bi xëy di fësalee naka Le Quotidien di kat ci mouvement d'humeur bi nga xamante ni moo am ca CNO grève à l'eau la ko tuddee naka 3 syndicats yu nga xamante ni ñoom naka dal dinañoo weccee ko ba set wecc naka ci boobu le grève direction naka moo ngay daal xel yi nag fi mu ne nii naka séddale ndox mi moom dina am normalement grève boobee ñuy laam-laam yi nag amul leen loo xamante ni si mën naa impacté ci séddale ko ndox mi ñu bàyyi ndox mi naka te këf Walf Quotidien di kat na ci campagne électorale bu Benno Bokk Yaakaar naka yéenekaay bi nag la ko jaaxal naka moo di silence di parti patar bi nga xamante ni si moom la défenseur yu Macky Sall maanaam ñi nga xamante ni ñoo ko doon défendre ci ay wax naka ci jamono ji ñoom ñëpp naka ñoo ne maras kenn waxul naka yéenekaay bi nag loolee ko xaw a jaaxal ba tax nag mu ne ana ñooñee naka ba tax naka ci jamono ji kenn gisul leen kenn déggu leen ana lan moo xew yéenekaay bi xëy na koo càmbar de Témoin Quotidien naka di témoigner ne 13e législature bi naka 13e législature scandale boo xamante ni kenn mu ne su ko wax yéenekaay bi nettale nee na li ko dalee ci affaire faux billets de banque waaye itam celle de trafic passeport diplomatique jaaree ko ci accusation viol ak itam 1500 francs d'impôt yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon fay naka député yi 13e législature boo xamante ni la ko jeexee rek moo di celle de scandale maanaam ay njuuj njaaj ay looxeer kese naka booy xool naka moo gën a fës naka ci 13e législature bi nga xamante ni moom la ñu génn bii ñu jëm daal bu mu ñu topp enquête yéenekaay ne élection législative yooyu naka participation jëm naka ci soxna yi naka boo xool naka dañ leen a beddi bodeet naka yéenekaay bi ne booy xool ci tête de liste nationale yi naka sur 238 tête de liste départementale yéenekaay bi ne booy xool ñaari femme rek ñoo bokk naka ci li nga xamante ni moo di tête de liste nationale ci 238 tête de liste départementale titulaire ñaari rek ñoo dal dee bokk Rufisque Guédiawaye ak ca Kër Massar ñoom ñoo sauvé l'honneur yi ndax ñoom seen liste départementale yooyu ay soxnaa ko jiite waaye daneen sóoraale soxna yi nag yéenekaay bi di réew mi di kaat naka ci législative yooyu ak intercoalition Yewwi Wàllu bi nga xamante ni jàpp nañ ne naka mooy opposition bi taxaw rek ngir jàmmaarloo ak Macky Sall opposition boobee naka Sonko nam ko waxee woon moo ngay gën a dëggal ay kàddum tey narge rek aar ak ñi nga xamante ñoom la ñu ànd ak jàpp nañ ne naka ñooñu yëpp naka ngay waqal tànk rek moo di Macky Sall léegi ko dikkaat ci ki nga xamante ni moo di Oumar Sy bi nga xamante ni moo di tête de liste bu Yewwi nag nga xamante ni booba ak léegi kenn gisul ko kenn déggu ko ci jamono ji naka génn wax ne naka moom ci jamono ji moo ngi battre campagne bu baax a baax ca Linguère nee na kenn wuutul naka di jéem a néewal doole ak ñi nga xamante ni moo di suppléant ci jamono ji la ñuy def moom leader naka c'est normal ndax dañoo war a battre campagne jàppale ñëpp nag waaye naka jàppale naka ki nga xamante ni ci moo di Ousmane Sonko moom rek moo mun a génne mbooloo mi ñu toll ci jamono ji naka waaye kuy jéem a indi ay leeral ci loolee rek yaa ngi nax sa bopp moom moom mi nga xamante ni moo di Oumar Sy di tête de liste Yewwi nag ci jamono ji naka génn ci buqet ci paqaaral ga mu nekkoon naka dal dee wax la muy wax ci jamono ji ci campagne électorale bi naka bëri na ay problème yéenekaay bi de vrai journal moom la dikkee nee na Ousmane Sonko nag communication à problème rek la def ndax saa yi boo waxee rek wax njombe loolu tax nag yéenekaay bi tuddee ko noonu professeur Mary Teuw Niane ak démission ba mu amal naka foofee ca Petrosen yéenekaay bi Tribune ca la xëyee nee na naka yéenekaay bi ne Mary Teuw Niane naka constant na ci combat bi nga xamante ni moom la nekk di contre troisième mandat nee na waxu troisième mandat moom bu yeboo Macky Sall bu mu ko dal dee def naka jàppaleen Mansour Faye moom la ñu def laytaal ci jamono ji jàppaleen naka ñu yi nga xamante ni si ñoo taxaw rek ngir tere Macky Sall troisième mandat am nañu ab lexique boo xamante ni seen vocabulaire ngir rek fexe rek ba troisième mandat boobee moom du fi amee Mary Teuw Niane boobee bés bi le jour na ma ko tuddee moo di Mary Teuw Niane ak relation bi nga xamante ni moom la am ak régime bi un opposant au pouvoir ndax gannaaw naka ba nga xamante ni démissionné ca Petrosen la moo xamle rek moo di ka muy votel moo di Yewwi Askan Wi ay kàddu
kàddu yoo xamante ni moom Mary Teuw Niane dot na koo yëkkati. Mimi Touré naka la première dame au perchoir naka yéenekaay bi xëy na koo fësal tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Mimi Touré naka fi mu ne nii naka moo taxaw ngir rek a sauver Benno Bokk Yaakaar. Tàggat yaram wax ci suñu lamb yéenekaay ak Khadim Ndiaye mi nga xamante ni dot naa faram fàcce combat bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux ni ki juróom-ñaari fan naka ci weeru ut bi ñu dëgmal. Gris Bordeaux moom la mu war a def rek moo di agressé Balla Gaye di ay kàddu Khadim Ndiaye bil yéenekaay bi nee na nag moom Gris Bordeaux bakkanam gi da ko war a bàyyi sa mbaaw nag te xam ne naka la muy defi nag ab combat bu rëy la. waaye moom ci biir yéenekaay boo ngay xam ne naka Balla Gaye 2 du benn yoon favori. Gris Bordeaux naka da koo ñeme lool lu ñu mel naka moo tax naka Khadim Ndiaye dal dee waxee noonu faram fàcc combat bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux combat ba ngoog ñoo ko déggandoo le 7 août la am jàngeen jëf ba ëllëg.